ndax bis baa ngi doogoo tàmbali waaw yaa ngi ànd rek Touba TV ñu bëgg nga wax ñaari kàddu rek ci bis bi ak noo ko dundee ak nan nga yëgee bis bi. waaw ba tax nga di ko defal sëñ Saliou Mbacké nan nga dundee bis bi ak nan nga yëgee bis bi. bis bi ku nekk xam na rëy na say bokk ñëw nañ say xarit ñëw nañ say am di jàmm ñëw nañ waa Tëngéej yëpp ñëw nañ soxna même sëñ Abdou Karim a ngi nii yeneen kilifa yaa ngi ñëw bis baa ngi doog a door ñu bëggoon nag nga sànni ci ay kàddu yoo xamante ne bi tàmbali la ci micro Touba TV bisimilah. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi xanaa kontaan rek ndax suñu xool dafa fees ba mënuñoo wax waaw di ziar ñëpp di sant ñëpp di sant suñu sang bu baax bi jóge Touba di soxna May Laat bintu suñu Abdou Karim Mbacké mënuñu koo fay di sant suñu ñaari waajur wax dëgg yàlla moom sama xol dafa fees ba mënumaa wax affaire bi moom dafa ëpp suñu dafa ëpp daal ëpp na suñu loxo léegi mbiru sëñ Touba nag moo mel noonu
amul tànku gannaaw tànku kanam la am di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. barikàllaa jërëjëf daa mel ne nag sa mbokk yi jàppal nañ la ci organisation bi ndax ci suba ba léegi kenn toogul ak màggal la tey moom ak màggal la ñëpp ñëw nan kon nag samay mbokk yi moom ñu jógee Njaareem ñu jógee Touba mënuñoo fay mënuñoo lim bu ñu lumee juum ñun daal ñoo ngi leen di clamé ak Serigne Saliou mi xam ne mooy borom bés bi sama xol sedd nañu guy vraiment bu ma waxee rek juum ndax sama xol daa fees di sant sama góor yi yoo xam ne Baye Sadibou Touré xam ne fu ma teew mu teew fa ak man tey sax aw ma jotu wax ak moom ndax xat maa ngi koy jégalu bu baax di ñaan daal sëñ Touba doolu xéewal yi yokk sutura si di ñaanal samay waaju tamit ñu gudd fan lool bakki sëñ Bamba. jërëjëf xam naa ne sëñ bi noo gisee bis bi ak bis bi ban yëg-yëg nga ci am bi nga ci teewee. waaw bis bi am na solo lool ndax bis bi sant Serigne Saliou la ndax sëñ ji bi la mu waxoon rek Serigne Saliou moo feeñ ca kër ga bis boobu saa bu dikkee ñu sant Serigne Saliou waaye bi muy sant Serigne Saliou nag da cee boole am gan muy doomi sëñ Abdoul Karim ndax ji bi sëñ Abdou Karim la yaakaar kon doomi sëñ Abdou Karim soxna May bu teewee ànd ak mbooloom sëñ Abdou Karim yëpp ànd ak sëñ Touba Seen mi nga xam ne Ndakaaru sëñ Abdou Karim moo ko fi bàyyi ànd ak jëwriñu Baye Fall yi tey soxna May dafa ànd ak waa kër sëñ Abdou Karim yëpp bis bi nag bisu cant la in sakartum la azidannakum bu ñu santee rek ñu dolli ñu te xam nga ne Serigne Touba yàlla moo ko njëkk a santal boppam sëñ Touba moo wax ne yàlla sant na ma chakarani sulara diina wasama sukran la daaxeer yi xadru sima sëñ Touba moo wax ne yéen mbindeef yi su ngeen ma gërëmul yàlla damay gërëm ba yomal xiyaam man lam yakun an ya yarda fal karim radiani rel la sa yërim cant gaa ngi ci kanam daanu jël kaddu yeggali waxtaan yi waaye bàcc maa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay bu rafet bii di la ñaanal yàlla jàppale la di la xamal ne daal yaa ngi liggéey bu am solo loolu na ko waa télé bi xam sa woyof sa mbaax sa yaatu wane nga ko foo teewal télé bi daal xol yëpp danañ sedd yàlla na yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Touba. waa kay jërëjëf. dana ñëw ci délégation yi nga xam ne ñoom la àndal. waa kay sëñ Abdourahmane kon ñu dox sëñ Seydou si jàmbari sëñ Touba ji nga xamante ne bii moom foo ko seen rek ci sëriñ bi lay dox ci lay xëy ci lay gont ci lay fanaan mu sant ci ay kàddu rek ci bis bi sëñ Seydou bisimilah bis bi lu war a sa teewaay ak nan nga gisee bisu sëriñ Saliou Mbacké bi nga xam ne moom lañ dana jaale soxna Mayim sëñ Abdou Karim mi nga ànd ak moom ci délégation bi. jërëjëf ginnaaw bu ñu sante yàlla jun ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi santaat baax sëriñ Touba Xaadim Rasul tey sant bu baax ak di ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha noonu la ñuy ziaree ki nga xamante ne mooy sëriñ Aboul Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal di ziar bu baax itamit ki nga xamante ne mooy borom bis bi muy Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëriñ Fallilou ndax kii nuy sargal mooy sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu muy soxna May moom la ñu tuddeewaat bis bi muy soxna May mu Cheikh Abdou Karim mu sëriñ Fallilou bi muy ñëw nag ànd naa ki mbokkam yëpp ku xool jotaay bi ni mu seddee ak ni mu sellee kee ci wetam soxna maam say lañ koy wax sëriñ Abou moom Cheikh Mamadou Lamine Baara mooy baayam ak njaboot sëñ Touba gépp la àndal ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu kii sama ginnaaw mooy sëriñ Touba seen di jëwriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëriñ Fallilu ak mboolem kii sama wet sëriñ Abdou Ndaw mooy jëwriñu Baye Fall yëpp kon soxna May bi muy ñëw ànd na ki mbokkam waaye ànd na ki dongam ànd na ak ay jëwriñam muy nit ku yàlla baaxal dama ko ne yow war nañ laa sargal ndax sa baay gërëm na la kiñ la tuddee gërëm na la kon nag war nañ laa sargal dong yi nga xam ne ñoo yaakaar sa baay gërëm nañu la muy pësséef ak doxinam ñëpp rafetlu ko ki ko yàlla boole muy sëriñam tamit gërëm na ko muy sëriñ Fallou Galas Kaltoom kon nag kii fi ñëw tey na la leer ne leeruk Cheikh Mamadou Fadilou la sëtub sëriñ Fallou la waaye nag tànneef li ci biir kër sëñ Fallou moo ñëw fii ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëriñ Jibi Ndiaye muy sant sëriñ Touba Cheikh Saliou maamam war naa mën a nekk ndax ki mu ko tuddee muy soxna May mu Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou. barakallah jërëjëf gongoor sëñ Seydou Sène noonu ma wax xam naa ne ci kanam tuuti dana jëlaat kàddu ci cérémonie bi incha allahu rabbi. moog sëñ Jibi mi nga xamante ne bi mooy def liggéey bi du ñaar kenn lan muy jàmbaar ci liggéey bi jàppale ko ci biir jàppale ko ci biti xanaa mu wax nan lañ waajee bis bi organisation bi nan lañ ko doxalee ak mbokk taalibe yi nan lañ ci jàppee ba liggéey bi yegg si fii ak lan mooy sababu bis bi ci liggéey bi sëñ Massamba bisimilah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim
ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaw sababu bés bi sëñ Bàcc comme ni nga ko waxee rek comme noonu lañ koy waxee mooy sant Serigne Saliou goo xam ne nii Serigne Saliou dafa feeñoon ci kër gi ci le 3 avril. ñu fii ci kër gi fii. waaw fii ci kër gi yàlla mi dara taw yàlla def ñu dem ci sëñ Abdou Karim borom Makarim wax la mu jox ñu ci ndigal ne saa yu bés ba dellu see nañ ko màggal ñu koy def at mu nekk ren mu tombe ci koor gi ñu dàqoon ko na tey ci 21. ci weeru tubaab ngeen ko jàpp. waaw ci weeru tubaab lañ ko jàpp muy 3 avril waaw loolooy sababu bés bi waaw salaam. macha allah bis bi dafa mel ni moom daa mel ni mbokk taalibe yëpp yemaltu ci yéen waa Tëngéej yëpp jàpp na ci Murit Tijaan Xaadir Laayeen ñëpp jàpp na ci kilifa yu bari itam invité ngeen leen ci ginnaaw bi ñu ko dara jaale Sëñ Abdou Karim soxna May la teew dafa mel ni yeneen kilifa itam teew na fi. waaw mën naa ne ñu doontu ak cant rek ak màggal la sax macha allah waa Tëngéej ñëpp génn nañ amul Murit amul Tijaan amul Xaadir amul Laayeen ñëpp génn dëkkandoo yi ñëpp tijji nañ seen i buntu dalal gan yi macha allah lépp moom rafet na daal lépp daal rafet na moom macha allah waaw. baax na jërëjëf. muy na ak sëñ Papa Ndiaye mi nga xamante ne bii mooy jëwriñu liggéey bi yëpp ci loxoom lañ ko teg mu déroulé ko programme bu am solo ànd ko mbokk taalibe yi rawatina mbokk jullit yi ak sëriñ seeg mbokk yeeg waa Tëngéej gépp ñëw nañ Murit Tijaan Xaadir Laayeen ñu bëggoon a xam lan mooy sababu bis bi ak nan ngeen programmé bis bi ak lan ngeen yëg ci bis bi. doomi borom Tuubaa ju jigéen. waaw dañ naan auzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. waaw laaj nga ma nag lu ma neex ndaxte bis bi li ko sabal mooy sunu sang bu tedd boobu nga xamante ne ni ñun ñëpp ci moom ci jëmmam ji lañ ñu nàmpatal muy sëñ Saliou Mbacke moo feeñoon ci sunu kër xarit bi ñu naan Jibi Ndiaye. waaw kër sëñ Jibi Ndiaye la sëñ Saliou feeñoon. moo waa ci kër sëñ Saliou ci kër sëñ Jibi Ndiaye la sëñ Saliou feeñoon moo waral bis bii tey ñu di ko màggal ba ren la 4e édition ren ji sax la waroon doon 5e édition mais daaw Covid bi moo taxoon amul. waaw mais nag wax dëgg neex yàlla bis bi léegi daanaka moomatuñu ko ñun bisu àdduna bi yëpp la. kon daal yëngu na màgg na. màgg na lool te yàlla na gën a màgg ca am nañ ci yaakaar. daa mel da ngeen ko yaatal de boole ngeen ci kilifa yu bari. waaw boole nañ ci kilifa yu bari ndaxte xam nga ku jël bis bu toll nii askan la ko day ni seen may laat mu Cheikh Abdou Karim Mbacke. soxna may mu Cheikh Abdou Karim Mbacke. borom makaarimal axlaa faaw bis bi rëy bis bi nag kawe na suñu njort waaye daal li ñu xam ni moom moo ñu ci gën a bégloo mooy lañ koo def ca kii nga xamante ne nii moo waral bis bi daf koy def ca ànd ci ceeg benn puukare waaw da ko def rek ngir bëgg sëñ Saliou ak bëgg lislaam ak bëgg mouridisme. ñoo gis ne bis bi dafa rëy lool liggéey bi maa yomb na ci yow. waaw liggéey bi yomb na yombul parce que nit ki lépp lu mu bëgg boo koy liggéeyloo dina yomb ci moom. waaw xëy na dina ñàkk ay jafe-jafe waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin daal waaw jërëjëf. yàgg sunu waajur wu jigéen wi. ki nga jagleel bis bi damaa wax ni bi mu ñëwee la sant xew mooy Cheikh Saliou soxna Fat Jaxate bi mu ñëwee la sant xew de Alaaji Fallu Mbàkke maami kii moo ni woon Saliou lim ma jox ci jumaay baayam ji su ma ko delloo woon kàmb gu rëy feeñ fi te booba sëñ Saliou boo taxawee ci télé bi da ngay gis jën yi mu teg tagaram gi ndax sàkket yu fukk muy jox sëñ Fallu Mbàkke ay millions te booba 100 000 mën na lu ne milliards yi mu fi bàyyi mënta ñàkk de daa séqoon ak Alaaji Fallu lool faw yàlla fay ko ko sëñ Fallu Mbàkke ma waxoon fu mu ñëwatee yëglu leen ma fekk sëñ Saliou ñëw ñu ni ko day dallu sëñ Saliou mel ni kuy daw ndax bañ sëñ Fallu yëg ko di ubbi ay teggin mayu ko sëñ Fallu di ko yëg di ubbi sëñ Fallu génn ñu ni ko Cheikh Saliou fi ñëwoon mu ni dabi leen ko ñu dabi ko mu ni fu mu ñëwatee ubbi leen ma lim ma jox ci jumaay baayam ji su ma ko delloo woon kàmb gu rëy feeñ fi Alaaji Fallu Mbàkke ko wax li muy teg xeeru sooroor bi tudd Lamp Fall xam nga sooroor bi bokkul ci projet jumaa ji dañ koo liggéey ba muy yegg ñu defaral sooroor bi budget teg xeeram bi muy teg xeer wi daf ne bu Saliou ñëwul duñ ko teg nu xaar ko ba mu ñëw
mu teg xeer wi sëñ Fallu daa fonkoon sëñ Saliou mas naa tawat nekk got mu jëli ko tëral ko ci lalu boppam di ko faj déqi jot mu ni déq leen gerte gi te indil ma mësta lekk ci mbayam ab doom lu mu bay man la ko jox dem leen déq gerte gi indi ko fii ca tawatam soosa la ko wax ne di nga toog ci lalu borom Touba bii deram bii di nga ci toog di borom Touba jógee goo fi te booba ñëpp ñàkkoon nañ yaakaar ci sëñ Saliou ndax da koo jëlilu moo ko tëral ci lalu boppam faj ko ba mu wér ni ko di nga doon borom Touba. Alaaji Cheikh Modou Fadal bàyyi soxna Mayek Mbène kooku nga xam ne loo gis ci jamono daanaka ab loxo ma ngi ca biir Cheikh Modou Fadal waaw loo gis ci jamono gëstul loo gis mu ni feng kenn mënu ci dara gëstul loxob Alaaji Fallu ci biir. sëñ Saalihu damay faral di wax ci sumay waxtaan ni ñun ndawi jamono ji mooy sunu wërsëg ci ñi borom Touba meññ. bi mu ñëwee jamono def fi at yi Serigne Touba defoon doon borom Touba bi mu amee 75 ans la doon borom Touba moom rek ci jamonoy njaareem mooy ku Serigne Touba meññi mu mënee dox sunuy nopp ñun ñu koy wax ak ñu koy dégg mu mënee dox ci kanamu borom Touba mënee wax ci kanamu borom Touba muy loppanti ba dalal alxuraan ku dul moom Cheikh Ahmadou Bamba jamonoy njaareem bis la woolu nga ñëw mu def ci yow li muy def digal la tere la dalal la joxe la. sëñ Saliou nag da ko bàyyi ci biir néegam yi sëñ Saliou ma ne dox ci kanamu sëñ Touba ma ne wax ci kanamu sëñ Touba wax nañ ni miinal gum ko miinaloon boppam taxoon na bu sëñ bi tëjoo lu mel ni xalwatu sëñ Saliou da koy namm ba bis bu njëkkee dégg kàddoom fu mu toll aw xel koy indi ci sëriñ bi te booba dalagut nee na looloo tax ma mokkal xasida ak ik fi nii bismil ilahi ik fi nii lakk daara yàlla ko nee na jege gu ma ko jege woon ñu koy jàng ndax ku ko mokkal daa am lu mu la ci daa dig moo tax ma mokkal ko te dalaguma baasin mii sëñ Saliou bi muy mokkal xasida ak ik fi nii dalagul baasin miim sëñ mag bee ko dalal mook Cheikh Abdoul Ahad ak sëriñ Souaïbou ak sëñ Abdou Samad jox leen sëñ Xamsatu Jaxate ni ko li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci ñoom du ndijaay jee tax ma jox la ko mu dem jox leen sëñ Alsaan Jaxate doomi sëñ Jàmbaar Jaxate moo leen jàngal alxuraan Touba Mbakket la ñu jàngee alxuraan mu teel a bari xam-xam lool Cheikh Mouhamadou Moustapha ko yebal Mbuur léegi ci 19h fa nu joxe woon sëñ Saliou Mbacké léegi laa fa teg rajo bi daw jublu fii muy Fandang 5 kilomètres de Mbuur la tey la màggalu sëñ Moussa Top ma ko Cheikh Mouhamadou Moustapha yebaloon xam nga Cheikh Moustapha waa kër borom Touba moo ci njëkk a am kër Mbuur kër ga la wax Cheikh Saliou boo ma nee noo bokk ko bàyyi rek ma jox la ko 1936 at mooma la sëñ Baara Mbacké wàcc liggéey sëñ Moussa Top ma sëñ Touba defaroon bàyyi ko foofa dël ko foofa moom la Cheikh Moustapha daa dem ci moom moo sabab këru Mbuur ga bi mu demee ba toog yebal fa Cheikh Saliou ab lettre la ko jox ci sëñ Moussa Top mooma la jóge tey jii lañ koy màggal fa laa bàyyi ko léegi loolu waral dëkkuk sëñ Saliou Mbuur 36 la ko fa Cheikh Moustapha fekkaat moo ko yebaloon ca sëñ Moussa Top fekkaat ko fa ni ko lenn rek laa bëgg nga xoolal ma sama kër gi mu xool ko ni ko sont na lool mu ni ko dama koy jaay te yow rek la yàlla jox njëg yow la nu ma sa dégg borom Touba ni doomam nga nee ma noo bokk bàyyi mu ni ko ñoo bokk bàyyi mu jox ko kër gi baax na jërë ngeen jëf sëñ Cheikh a tàllal lo ana soppay maam yi Cheikh Abdou Karim Fallou def leen ni nu màggal Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall bu mag ba maga Fall la ilaha illallah illallah la ilaha illallah ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall jógal taxaw ca kaw nu màggal borom ndandet njabeet ngara waqi Fall njaga la ilaha illallah illallah la ilaha illallah na ñëpp def lu magal daa bay maam Seynabou Ndiaye Cheikh Ibrahima Fall borom yoon wi la ilaha illallah la ilaha
illallah daf leen ñu nu màggal maam yi Cheikh Abdou Karim Fallou Mbacké ma dégg dama jaxana njaay Cheikh Ibra la ilaha illallah illallah la ilaha illallah Seynabo soxna Balla maam Njaay Abu Dar Fall la ilaha illallah illallah Alaaji Fallu Mbacké mbaa yéreem jël tooye bi sëñ Touba jàll. ku dimbaliku nag na nga xam ni ci Cheikh Ibra Fall nga dimbaliko kooku mooy yoon wi fu ker masa nekk ci guddi ci yoonu murit maam Cheikh Ibra Fall moo ko feeñal lii soxna yi def seen mbokk mu baax mi def na ko xoolal sëñ Murtalam sëñ Modum sëñ Abdou Khadir sumi na mbaxana ma dem ca bàjjan ba waaye ñun nan la ñu war a def buñ def affaire bi kéemande nañu jël leçon waaw nañ jël leçon lii jël leçon la tey ngeen baal ma barke Cheikh Ahmadou Bamba képp ku nekk fii am na lu ngeen ko jàngalaat tey bu xamee ak bu xamul ay waay ñun nañu yéenante jàmm nanu bëggante nanu yéenante jàmm na kenn ku ne di xool ci sa morom borom Touba koo xool ci moom borom Touba doo xam sikkam ndax dégg nga ma koy xool ci moom sëriñ bi xam ni moo leen boole doo xam sikkam ah waaye saa boo wéetee wax nit ñi safaan am ka jur maamam mosoo koo gis kon yàlla moo nu bind moo bind ñenu fi jiitu woon jaamu leen ko su fekkee am ngeen jom yàlla mi ngeen war a jaamu suuf si moo leen ko lalal ba sangam la yàlla mi ngeen war a jaamu asamaan moo leen ko mbaaral yàlla mi ngeen war a jaamu mooy wàcceem ndox mu jóge asamaan dal ci kaw suuf saxal gàncax def ci meññiteef ñoral ko ngeen di ko jariñoo bu leen wutal yàlla moroom fekk yéen a ngi xam mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na bëgg a dem àjjana te nangu woo jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa nee ku ci nekk yaa ngi ciy nax rajaau jannatin bila taa bi sunnatil maayi xururun yaati Sëriñ Tuubaa nee na dof na dese na ñu ne ko kan mu ne ki bëgg a dem àjjana te nangu wut a jaamu yàlla safiya man yattubul jannati bila taa fay noo lan yuxbala Sëriñ Tuubaa nee na ku jaamul yàlla perte nga sahaman abba diina lasi diina uluda wa xaaba lasi rabbul wara laysa yu'badu tey Sëriñ Tuubaa yaa nu wax ne ku jaamul yàlla perte nga ku jaamul yàlla doo dem àjjana ku jaamul yàlla ab dof nga yow Sëriñ Tuubaa ñu ngi lay laaj nan la nuy jaamoo yàlla Sëriñ Tuubaa jël xalimaam na yaa ayyuha naas ubudu rabbakum bima bihi xayral wara jaakumu yéen nit ñi jaamu leen seen borom ñu ne Sëriñ Tuubaa jaamu sunu borom kan lañ ciy roy Sëriñ Tuubaa ne kenn du ci roy ab sëriñ kenn du ci roy waliyu kenn du ci roy ab sahaba Sëriñ Tuubaa ne jaamu yàlla kenn ciy roy mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatimi nabiina wa imaamil mursalin lu yàlla bind moo ca gën bu dul woon ak moom dara du am Sëriñ Tuubaa nu ko wax wala bibu lazi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal busari wa ka samaawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal bahri mistari wa sajari wa hakaza al jinnu aydan ma baayimiha wa kal jamaadaati misnabti wal hajari sang ba ca Madinatul Munawwar mooy Seydina Muhammad Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad yàlla setal na ko ba mu set
jiital ne ko yaa gën ci nit ñi nasafahu rabbu min al adnaasi jumlatiha fasaara xayru naasi Serigne Touba nee na Seydina Mohamed loxom ndey jooram ba mooy bégal ñi jaamu yàlla loxom càmmoñ ba mooy xupp ñu weddi yàlla yaminuhu fi ali muslimin nada simaluhu fi ali mujrimin rada Seydina Mohamed Serigne Touba nee na ku yaakaar ne Seydina Mohamed am na mbindeef mu muy nurool yow ma ko yaakaar ab dof nga te sab xol leerul Mustafa niroowul ak ku yàlla bind man zanna anna al muntaqa mislul wara fa huwa xumrun xalbuhu ma nuwira waaye sunu Serigne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moom de tur wi mu gën a siiwee mooy Xaadim Rasul lan moo ko def Xaadim Rasul Serigne Touba nee na jànguma ba am xam-xam jeexal téere yi xam ne Rasulullah ya baax ma di ko liggéeyal tax ma tudd Xaadim Serigne Touba ne loolu daluma ñu ne Serigne Touba noo demee Serigne Touba ne man ca yàlla laa nekkoon Rasulullah salaay sallam moo ñëw ca yàlla sàkkuma fa ngir ma ñëw jamono liggéeyal ko raama Rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi Serigne Touba nee na bu ma Rasulullah sàkkul woon du ma ñëw alal la si talaba kawni al xadim law salama zil bariyatil xadim bu ma Rasulullah sàkkul woon du ma ñëw Serigne Touba looloo ko indi àdduna bi mu ne cëpp jamono moom Serigne Touba fekkoon na fi gaa yu baax yu tedd ñu bari xam-xam bari ngëneel yori tariqa waaye Serigne Touba dafa jékki-jékki rek ne Cheikh ma Tidiane Serif gërëm na ma radiyani sibtuhu Tidiane alay ridwanu mubidul jaani ñu ne Serigne Touba ndax fa nga yem mu ne Abdou Khadir Jilani gërëm na ma radiyani sibtuhu Jilani alay ridwanu la si alani ñu ne Serigne Touba mu ne Hassan Sazali gërëm na ma radiyani sibtu Abul Hassan alay ridwanu yu Khalidul Hassan ñu yaakaar ne fa la yem mu ne sahaba yaa nag Rasulullah gërëm nanu ma radiyani xulafaul arba xusuri dal muqarrabin al mulba ñu ne Serigne Touba mu ne yàlla gërëm na ma Rasulullah gërëm na ma axlu badirin gërëm nanu ma radiyani law wa rasul wa axlu badirin wa atani suul mbokk yi Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba moo woote yoon wii di yoonu murid fanweeri at ak benn la am fanweeri at la bàyyam génn àdduna ñu teg te menn at yàlla wax Serigne Touba ne ko wooteel Serigne Touba nee na yàlla moo ma ne naa woote amara nii rabbi bi an usariqa bi anna nii malazun wa ximman wa mafzahu fa man arada al xayra fi kilta yi darayni falyelus bi sunu borom moo ma wax ne naa yëkkat sama kaddu naa leen wax ne maay wéerukaay bi maay rawukaay bi maay muccukaay bi ku bëgg jàmm adduna kalaaxira kaay wéeru ci man Serigne Touba woote coow li bari ñu ne ko dangay yéex a ñëw fekk nga Cheikh Ahmad Tidiane woote fekk nga Jilaan woote dangay yéex a ñëw doo ami taalibe Serigne Touba yëkkati loxoom ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanafin bila dararin yàlla dimbali na ma mbindee fi danañ ma topp ci géej ak ci jéeri ñu ne ko lu tax mu ne dama fees dell ak njariñ te aw may lor waaye tey Serigne Touba bi mu wooteem bi daa wax ne ku war a dem sawara doomu wuy si sama woote bi ku war a dem sawara sama xet du la neex li xayrin taa bil muntaxa kulla si saxa wa yanu bi nawi sayidun wa sutuxa Serigne Touba Xaadim Rasul li jullit yi war a xam mooy Serigne Touba moo ne ca kanam fa Rasul lay taxawoon Serigne Touba nee maa fa taxaw busirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna umri rabbiya bi nabi qubila Serigne Touba nee maa jiitu raditu an muqaddimin xat xadama kulliyati fasirtu bisal xadama Serigne Touba nee na maa aye boo demee ci kër fekk fa ñeenti soxna ñuy sëy waxala kaaye moo yor waañ wa l'islam dañ ko doon ay loo ku ngeen ma sa dégg mu yëngu ci l'islam figal na ji jamono kan moo aye Serigne Cheikh Rafal magi maam Thierno
bàyyi Serigne Fallou maami Serigne Abdoul Karim moo aye Serigne Touba ne maa aye l'islam a ngi sama loxo nazali l'islama inda xurbati la del jasayiri muniru turbati Serigne Touba yaa aye kañ ngay fégal Serigne Touba ne danaa leen ko wax katabalaahu tabaraka wa taala ana katiba sil huruf yujawirullah tabaraka wa taala fi dunya fi defi wal jël bi 400 sanatin ñeenti téeméeraat maa téye ay gi benn téeméer a jàll mu des ñetti téeméer fekk ñetti téeméeraat ca kanam murit liggéey jariñu ku dul murit liggéey murit jariñu Serigne Bambaaye mbokk yi bëgg leen Serigne Touba Serigne Touba nee na alamu man asadani laa yan Serigne wa bisru man yuhibbuni laa yan xarim borom Touba nee ku ma bëgg soxol day sedd ba keroog ngay dem àjjana waaye ku ma bañ soxol dootu sedd bëgg muy yokku neex na ci kay bëgg waaye bañ muy yokku neexul ca kay bañ Serigne Touba nee na sama daraja day kawe te dootul suufee nit ñi ku ci bëgg ma suufee yaay suufee waaye dootuma suufee darajati taxlu walay sa tan xafit wa man naa minal wara xaf di xufit soxla may samaam Serigne Fallou gars yi danoo jóge Ndindi fekk mooy góor Ndindi ñëw toog sëñ Fallou lel sëñ Fallou toog ci piliyaan bi daal ne barsàq coow la bari na xam ngeen barsàq bu nit faatoo barsàq lay ne ñëpp daje barsàq yàlla wate yomal xiyaam sëriñ Fallou toog ci siis bi taalibe yi war ko mu ne leen barsàq coow na bari na xam ngeen lu ñuy coowa taalibe yi ne ko déedéet mu ne ñu ngay coow ndax danoo bëgg ñëw ba jàpp sama liggéey bi samaam Serigne Fallou moo ne woon maay Serigne Touba duma doom ji bëgg a doon baayam duma taalib bëgg a seex dama seey ci sëñ Touba sëñ Touba seey ci man may Serigne Touba fekk yéen a ngi may gis yéen a ngi gis sëñ Touba su ngeen ma noppee gis doomi sëñ Touba yéen ngeen di gis samaam Serigne Fallou Serigne Mor Lo mooy ilimaani Touba Caaro yi taalibeb sëñ Modou Fatou Khari la Serigne Mor Lo dama ko nuyu mun ma toogal ma wax la sëñ Fallou kéemaan gi ma won ma toog di ko déglu mu ne ma dama am sama xarit bu ñuy wax Maguette Ndiaye daa demoon guerre waaye Maguette Ndiaye taalibe seex la bu ñu nee taalibe seex mooy tijaan la bi Maguette Ndiaye demee ca guerre ba balee tàkk muy woo sëñ Fallou balee tàkk muy woo sëñ Fallou yàlla di ko dimbali balee tàkk muy woo sëñ Fallou yàlla di ko dimbali ba guerre bi jeex Maguette Ndiaye ñibbisi bi Maguette Ndiaye ñibbisee ñëw ci sëñ Mor Lo ne ko ki ñaan duma ci fekk demoon naa ca guerre ba Serigne Fallou laa doon woo mu di ma dimbali ci barkeem yow sëñ Mor Lo dama bëgg nga yóbbu ma sëñ Fallou ma sant ko gërëm ko fasanteeg moom ko lëre sëñ Mor Lo ne ca suba ga ma dugg ak moom oto jëm ci sëñ Fallou ba nu yeggee ca sëñ Fallou sëñ Mor Lo nee na may bëgg a nuyu sëñ Fallou ngir présente ko Maguette Ndiaye sëñ Fallou ne ma xam naa ko Maguette Ndiaye la tudd ba mu nekkee ca guerre ba man la doon woo maa ko fa daan fekke di ko dimbali kookoy sëriñ Fallou borom Ndindi. Serigne Saliou foofu la jublu ñëpp pour wut Sénégal Xaadimu Rasuul ngay faji aajo fii tiis du jox ñu lott nit ñi riis doo génn nit ci loo ko siis say wax ni Xaadimu Rasuul ku ñëw ci moom mu fonk la yaatal la benn la te loo ko wax mu déglu digal la ngir Xaadimu Rasuul itteem ju mat damu amee comme gis ci moom la koy jëmee leneen du tax ñu koy ñëwee yor yéen mën ngay Xaadimu Rasuul daa ne rek kenn jël daal ni sëñ Saliou ci at yu néewam la mel ni baayam fab laxasaayam di jëf musulman di sampi daara ka yasi xaara raw suqi jaara bu toogee jal baax sëñ Saliou doo ko wootee ca ñoom ca bootee ngir bëgg a téye tegtali sëñ ba xam nga lu wax jox leen ma ndaw ñi ma def ca ndaw ñaar la woon ca man ñaar doonoon sëriñ ba lam teg ca loola lu nëbbatoo la ku weddi xoolal lim jëf ci nim baax maa fi si Qur'an yu laqi ridwaan burooni kéemaan am na ci nim baax ñu laqi xam-xam mbooleem lu nit xam te manqué wulu ngëm am na ci nim baax ñëpp di jàmbaar yuy bay angaar yuy ba doy waar duñ xàtte duñu baax sëñ Saliou lépp ci yow la moo tax ñu naw la kookoo toog daaree lagat ma daareel jamonoy sedd bi métti loolu mu ngi taalil leen ma am nga ñu jaaw donc ba yëpp wër ko moo tax sëñ Saliou dimbali ñëpp dégg naa léegi sëñ Saliou Samb
mu ne tey Cheikh Mamadou Fadel ak sëñ Saliou ñooñu dañoo bëggante woon ñooñu dañoo bëggante woon gis nga tawat jooju muy wax soxna Fatou Diakhaté moo leen wax ko sëñ Fall sëñ Fall keroog ba mu dikkee ñun sëñ Saliou moo ñu ko ne tey xanaa loolu moo gën a neex daal di sàllaa de keroog maa ngi jëm ji soxna yi mu ñii keroog moom la sëñ Fall woo muy soxna Fatou Diakhaté moo benn sëñ Moussa Saliou kooku sëñ Abdourahmane Diakhaté ko may ba mu ñëw mu daal di ko su fi dugub desee yoo xam ne ci toolam la ñëwee topp ko ni moom nga lu ñëwee ci toolam day saafara wala njàng sëñ Fall ko wax am na yoon yoo xam ne daa lay xàmbal la ko seeti ba mu dikkee kam daje dañu ko waaye ana sama waa ji ñuul sikkim ne ko sëñ Fall daa woore ana ñuul sikkim sëñ Saliou mbooloo lu bëri bëri suñu Moussa Saliou moo ci suuf mu daal di ko xanaa ko borom gëfa nguur sëñ Fall ni ko bul xatal cërub yàlla bi ci moom mooy borom fépp sëñ Fall la ko wax bul xatal cërub yàlla bi ci moom sëñ Saliou mooy borom fépp waaye gis nga keroog ba ko woowee ba mu ñëw mu daal di ko toggal laax soxna ma ci jaxate togg laax bi indi ko sëñ Fall uuf sëñ Saliou di jël man li ma lay wax rek sëñ Saliou wala nekk looloo gën loolu moom amul teg si isaak di ci di ko seexal naan ko ndax yaa ngi tane sëñ Saliou mënu toon a toog waaye day toog ba yëpp taxaw ni ko béykat tane naa parce que mu ne ko tane wala wér mu ne ko wér naa sëñ Saliou daal di ko waaw soxna Fatou Diakhaté mu ne ko béykat mu ne ko kii dara jotu ko daal di ko yéenu mbooleem jëmootu sëñ Tuubaa yi di ay doomu ak jëmmi sëñ Tuubaa yi ci loxo ni leen wutee daal di ko loolu yéen booboo diis moo ko tëral waaye dara jotu ko daal di ko njool si kii sëñ Saliou sama cër la li ñuy wax tarbiya ku ngeen dégg ñu ne da koy def da ciy barkeelu waaye man Serigne Saliou sama cër daal ni xanaa xamoo leen ni man damay yar ci bii di yaali bi laa bukaay yi daal ni bari na ñoo xam ne dikkuñu ci daara ji waaye seen kër ndaya ak seen kër bàyyee laa leen fekk tarbiya leen tasfiya leen tarxi leen ñu xëy baax di ko jiñ ku ne fekk Saliou ko barkeeloo moo tax waykat ba ni borom got di duur naw ngot ca noon yañu goor mu taaj ñu ceeb teg ca aw ngot nañ ci lekk ba suur kon soxna yëmu li ñu yéene woon ca waxtaane ko ci samaam bari na waaye dafay xajut ñoo ngi ñaan suñu borom wéral la ca yàggal la soxna su baax nga ku ko xool ak ñii mu ne tekk rek nga xam ni sëñ Saliou moom suñu borom da koo fàggul xam nga maa ngi lay wax léegi ne sëñ Fallou dafa bari lu mu bokkaleeg sëñ Saliou waaye ab fàggu la ba mu ne ko sëñ Fallou ba mu ne ko li tax xëccoo dara da ngaa xam ne li gën lépp say loxo lay mujj jamono di nga ñëw dina ñëw di nga woote cey soo wootee yow sëñ Saliou ku wuy jiwul boo wootee too daa am lu mu ci teg lu neex sëñ Fallou dali ko dama fekk waaye su boobaa man su ma fi jógee nañ ma denc fa féeteeg sa kër sëñ Fallou ko wax sëñ Saliou fa féeteeg sa kër sëñ Saliou ni ko yàlla na yeex waaye man day loolee su ko saa borom defee noonu man sëñ Saliou it saab liggéey su àggee man it yàlla na ma denc yow sëñ Fallou fa féeteeg sa kër xam nga ba xam dégg ngeen ba sëñ Fallou daal ni ko su ma féetee sa kër nga féete sama kër lu mën a xew suñu diggante ñaari bërëb ya mooy jéggi siraati murit yi daal ni ko lu mën a xew foofu la ñuy bégee saa suñu tiitee foofu la ñuy bégee kon Serigne Saliou ak sëñ Fallou liñ bokk daa bari jotaay bii ñu ko bokk mën nañ koo bokk. di ziar sama sang bu baax bi sëñ Moutalaam sëñ Modou Abdou Khadre tey bés bi waa Tëngéej waa sant yàlla tëli karo war ngeen a santaat yàlla bu baax ndax lii yombul. Cheikh Rafa la ngi ci biir baas bi sëñ Fallou ngi ci biir baas bi sëñ Abdou Khadre ngi ci biir baas bi Serigne Saliou mi xam na ma war a bés bi moo ngi ci biir baas bi te man dama doon ñaan bés bi waa leeru Serigne surtout Serigne Saliou teew fi muy soxna yu Mbàkke kon bés bi li naan daa ala dawme moo ñu dal te ku ne xam na bés bi xajatul fii yëpp nag Mbàkke yow la ndax ba nga fi ñëwee daaw ne boo fi ñëwaat dina wuute daaw jéeg wuute na ren nag dafa yéeme Mbàkke yàlla nga fi yàgg bale aw ma sa fay ndax tey heure bii moo ngi doon fekk Mbàkke baar yi soo màggalu maam mais danga ko fa bàyyi ñëw sama bés bi ndax man mi ku xeebu la bale aw ma sa fay de maa ngi ñaan nag bàkki Sëriñ Fallu sama waa ji nga gudd fan amiin soxna yumi balay sa sagal ngeen ma sagal ngeen ma lool maa ngi ñaan nag ci bàkki sa maam Serigne Saliou nga yàgg fi lool sama waajur yi nag yépp ñoom sama papa Alaaji Daawda Njaay papa yàlla na nga gudd fan ndax yow bu la neexoon nga bàyyi ñu fi ñuy taxawal kon defe naa duñ mën a taxawal bés bi
mais da ngaa investir su ñun yóbbu ñu dëkk ba yow Ndiaye guddal fan ñun daal luñ la sant rek doyut Mbàkke maa ngi leen koy clamel mu yàgg fi laa bëgg mën ngeen ko yaay sëñ Abdou Karim kii mooy sëñ Moustapha Sall kii mooy sëñ Baara ku ne xam na sëñ Baara borom rëkk day kon nag balay sa bëri maam maram yéen aw ma seen fay maa ngi ñaan ko aw yàlla nga fekk déwén barke sëñ Tuubaa Baara Madou Lamine Sëriñ Baara Mbàkke jarawaay baare murido Baara Madou Lamine wàññi na ko bi Sëriñ Baara Mbàkke jarawaay baare sa Sëriñ Baara yow lan yaakaar fii yaa jara yaakaar abadan baare sa wax leen borom tey fag bàyyi la seex magi dal sama ma seexal ñi fi raw baari saxaar seen Mustafa Aminata Lo baara Aminata sama ma seexal ñi fi raw baari saxaar wax leen jaara jaarama jaara jaarama añ nan ta sur naanu baari saxaar ak sin baaba kon nag naa yemale kàddu yi fii ndax ñi war a barke dañoo bari ndax sëñ Assane mi li ñu boole mooy sama goro borom këru maam Ndiaye muy sëñ Moustapha Touré muy wasilaam te démb la guddi maam Cheikh Ibra Fall te Cheikh Fall Baye góor ànd naag sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sama kër maam kon mbir mi dafa ara daw mi kon ñoo ngi ñaan bakki Sëriñ Tuubaa ku fi toog yal na sa faj sa aajo faj di ñaan suñu waay bu jigéen bi suñ boroom guddal fanam ndax lépp moom la moom dafa ñëw bëgg ba gëmewuñ ku ne xam na léegi ay borom kër lan mais buñ liggéey buñ guddee wàcc sax du nelaw di yendu sam papa ne ko yow daal xale yi ay mag lañ léegi man mii di waxale léegi ma am naa ñeent fukki at ak ñaar mais dafa defe na ay xale lañ ba tey yaay yàlla nga gudd fa ndax olof Njaay danaan ku liggéey rek di nga añ ndax lii boo liggéey toon sama kër papa du ma am lii ndax ñii toog loo leen fi yombut kii jóge Touba ñu jóge Touba riirali Touba ak délégation bi soxla may àndal tey man dama doon jooy ba kenn xamul fu ma toog ndax lii yombut ku sa yaay liggéey doo ko am maa ngi lay ñaanal bakki Seexul Xaddim nga gudd fan di gërëm sama mbokk yépp nag waa kër sama néegu papa sama néegu yaay ñoom ñëpp a jàpp si bés bi du ma lim bu ma limee juum ki ma si jiital rek ki nekk sama xalifa yaay muy sëñ Alaaji Géej Seck muy sama nijaay nga xam ne sama yaay tey moom la des ak sama tante Daba Seck ñooñu rek laay tudd sama nijaay moo ngi jóge Gàmbi ñëw kon daal mbir mi moom wax dëgg yàlla maase la na ñëpp di sant sëñ Omar Mbàkke mi xam ne moom it dama bëgg te yàlla tax kon nag maa ngi sant ñëpp sëñ bi maa ngi jéggalu ci dagg bi ndax sama xol dafa sedd jotaay murit nii la jërëjëf jërëjëf sëñ ji da nga koy bëgg soxna yëmmu bi mu la gisee dafa ne la xàmmeewu la woon sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou lañ ko indiloon moom sëñ Abdou Aziz lañ ko indiloon 15 ans mu nekk fa ba sëñ Moustapha dem àjjana boo masaan ñëw ca mbaax ga ak taar ba danaan la xaaral reer yu soxna yumma dana neex dana bari te dana ànd ak jàmm nee na mu feggoog mbokkam soxna mambar mu soxna daba
mu sëñ Abdou borom dër bi nee na mu ko denc waaye soxna si nee na soxna may mii nee na bàyyi na kook yàlla buñ nee nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax te ragal na ne mbokkam la sëñ Fallu ak sëñ Baara ku ne xam ne seen diggante nee na jarul wax ci baas waaye mi ngi sant yàlla ñi ngi koy sant di ñaan ngeen ñaanal ko sëriñ Fallu ak sëriñ Saaliw soxna yemmu jërëjëf ku deful dara doo ko dégg jalil yow yàlla laa ilaaha illallaah albarisul wariis yow yàlla laa ilaaha illallaah faradul samid yow yàlla laa ilaaha illallaah yuxyil mawta laa ilaaha illallaah alxayu laa yamuutu laa ilaaha illallaah malikun azimu laa ilaaha illallaah xanaanul manaanu yow yàlla laa ilaaha illallaah rufataaxo yow yàlla laa ilaaha illallaah soxna may samaam daa am taalibe bopp ci moom jaan da koo mat sa maam laa wax bi jur sa way jur wu jigéen waxaguma sëriñ Falilu yow fu la neex tëbbee bi mu ñëwee ba ci sëriñ Falilu yëglu ci Seex Mamadou Fadal Mbakke bi sëriñ Fallu ne ko kan la ñu ne ko sëriñ Cheikh Coro Mbakke sëriñ Fallu na sëriñ Cheikh Coro lu xew mu ne ko donga ya ca daara ja dafa am kook jante ko mat moo tax ma ñëw woote naa ci wootukaay bi ba sonn booba téléphone bariwul tey comme ni tey booba sinap bariwul ni tey booba fixe rek a am te fixe bi bariwul am na ñooñ moom ñokki ko am Sëriñ Fallu ne ko bis ni ki tey jaan bu mattetee donga ci daara ja fa nga taxaw di wax ak man tëbbal ci suuf si nga xëpp ko ko dangar yi wàcc yow ku daan matt boo taxee fi nga taxaw tëbb suuf xëpp ko ko dangar yi wàcc sama am sa way waajur wu jigéen laay wax waxuguma sa baay waxuguma sa maam Sëñ Fallu soxna may laat dama ne Jibril li mu def bu doon day diir jam na ci yow soxna may laat soxna may laat nii toog laa bëgg ngeen xam ne cëru góor la yor du jigéen de déedéet soxna may laat mii donga yi ko yàlla booleel moo leen di takkali soxna soxna may laat donga yi ko yàlla booleel moo leen di génteel soxna may laat donga yi la yàlla booleel yaa leen naan balaa ngeen maa jox leen seeni waajur ba noppi soxna may laat kii toog ci personnalité bi ci dal gi ci yar gi nangoo joxe addiya ndax bàyyam da ko gërëm kii toog bàyyam bàyyi ko xel lool ngir pëssi fa moo leen dongo yi loolu ko mën a jox soxna may laat kenn rek la teg ay bëtam Cheikh Abdou Karim Mbacké doomi Sëñ Fallu ji sa bàyyi ci yoonu murit li mu ci def kenn defu ko may wax man mii sa bàyyi Cheikh Abdou Karim sama sëriñ Basiiru la tudd Sëñ Fallooy baayam sa bàyyi ko tabaxal kër ba mu yekk mëbale ko ba mu yekk amuñu ci lu dul ñëw caabi jaa ngi nii dañoo ubbi dugg man xanaa xam naa li may wax sa baay Cheikh Abdou Karim Mbacké Fadilu moo tabax kër ba mu yegg ca Aliya jox ko alhaaji Mamadou Lamine Baara meublé xam nga tabax kër yomb na waaye meublé yii xew nga xam ne hors pair lay doon looloo jafe sa baay Cheikh Abdou Karim Mbacké Fadilu loolu lay def sa yaa baax baay soxna may laat sa baay Cheikh Abdou Karim Sëriñ Fadilu bu ñëwaatoon du soppi toogee ndi geemu ne sagub yoon wi la waaye sagub kër Sëriñ Fallu la Cheikh Abdou Karim Mbacké Fadilu sa baay Sëriñ Abul Baraka mii xalifa tey sa baay yëkkati oto bopp dernier cri la ne ko addi Cheikh Mamadou Fadilu Sëriñ Aboo jël oto bi nga xam ne moom la yoroon ne sëñ Basiru mu Sëñ Fallu addi Sëñ Fallu sa baay xanaa maa xam li may wax dama wax ne Jibril mi woote tey kii jar naa sargal kii jar naa marraine ndax
yow mii di soxna May nit ku yàlla baaxal nga ki ñu la digg nga nag moom di jaamu yàlla moo ma ne kenn waxuma ki ñu la digg nga nag moom di jaamu yàlla moo ma ne sëriñ Fallu lañ koy wax alaaji baaray baayam sëriñ Falloy baaram sëriñ Galas Kaltoom moo ma ne Seydou ma ne ko Mbàkke mu ne ma daa gaaw ma gaaw waaye maa ngi lay seeral ne sant naa soxna May dama ne ki la yàlla booleel muy sëriñ Galas Kaltoom alaaji baaray baayam nun nag ay Baay Faal lañ ab Baay Faal nag fu mu fekk ku sant Mbàkke amatu fa benn cër bu du ab taalibe rek ndax li am solo Cheikh Ibrahima Fall dañu ko da ko batali sunuy maam ak sunuy waajur te Chérif Assane Fall nekk na Mbuur Cheikh Abdoulahi Lahat Mbàkke mu baax ma ñëw fekk ko fa ñu ne ko sëñ bi sëñ Abdou Lahat egsi na fi léegi mu ne nañ ko dalal ñu dalal ko mbooloo ma ne fa di nuyoo am ku dellusiwaat ci moom sëñ Assane ne ko Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon Serigne Touba ne ko ak njaam akuk càng fi am sëñ Bamba sama sang ba jël na càng ga ba mu jeex njaam ga nag nangu nañ ko ne ko sëñ bi nee ko ba tey jaamee njoonoon lañ doon tey waaye nañ ko dalal ba mu ñëw luñ ko fa jox mu def ko ci mbuus bi mu dikkee ne ko nag njaam gi dem na ba mel ni ak càng waaye teewul ñun ay jaam rek la ñuy doon ci sëñ kon fu ñu fekk ku sant Mbàkke day na xam ne nun amunu lu dul Sëñ Tuubaa xam nag ki war a xam na fexe ba xam waaye na def lépp ak taalibe nun lépp lu ñuy wone ñun Sëñ Tuubaa rek nu ñor buñ jàngee alxuraan addiyee Sëñ Tuubaa la lu ñu def addiyee Sëñ Tuubaa kon ñun Sëñ Tuubaa rek la ñam bu ñu fekkee njabootuk Sëñ Tuubaa di sëti Sëñ Tuubaa jàppe nañ leen sëriñ bi di siyaare bu baax nag sëñ ji bi mii nag li nu boole dafa am koo xam ne Sëriñ Tuubaa dañu koo sedd ñu ko wax Moustapha Touré mu nekk foofa di ab goroom tey jii ba ñu xëyee ak léegi wallaahi asim tooguñu fenn ndax xew yu bari waaye nag as gor soo ko tareelee mu delloo la boppam waaye nag du tee nag bu dëgg ñëwee mu wax la ko waaye dana la delloo boppam ab saay-saay nag soo ko tareelee mu bañ soo wutee bi yar mu nangu kon yàlla nu yàlla musee si ji koy saay-saay kon teraanga joojee ñu seq ak Moustapha moo tax ñemewuñoo bañ a ñëw ci bés bi moo tax ñu ñëw ci bés bi ci moom mi siyaare ko egsi fi fekk fi nag njabootu Serigne Touba ñu xam ne kon moom lim ne lu wér la kon ñaal ñu ngi ñaan bés bii yàlla na ko yàgg a def te yàlla nañ ko yàgg a fekke te buñ ci del siwaatee bés bi gën a am maanaa ëpp doole lii am na maanaa waaye mu ëpp ko doole maanaam mi moom am na waaye yàlla na ko bis bi gën a ëpp doole li xéewal yëpp ñii fi toog it di njabootu Sëñ Tuubaa yàlla nañ yokk ba yëg ko nun ñii di taalibeet yàlla nañ yokk ba yëg ko ku fi ne yaa xam la nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal Mbàkke ci gàttal nag dafa mel ni loo xam ne fekke moom muccut kuñ ne yaa moom nag wi itam bu la doyul dara dootul la doy te li duuf ci nag wi xajul ci cën gi kon Mbàkke foofu lañ koy yemale di sant su jubee seen jëmm yu baax yi ci lañ sukkandikoo bu mën a jub su dëngee jëmee Assane Fall la rek kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jërëjëf nag gàtt na waaye dee su ko def wax mukk ku deful dara te baatub jërëjëf li muy gàtt gàtt raaga soo ko defoon araf bu ne nga def ko million 200 million la te fii ni mbooloo mi kuñ fi joxoon 200 million bu subaa sa bokk yi ñi ànd ak yow ak ñi àndoon ak yow ñëpp danañ la seet wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana ñu ko bëgg muhammadu rasulullah ay waay muhammadu
rasulullah na ñëpp def ni ñu màggal muhammadu rasulullah ku ñu bind yaa tax muhammad ku ñu bind yaa mane muhammad ku ñu bind yaa raw yàlla gën a muhammad sa soppe yàlla gën kaney na ñëpp def ni ñu màggal muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah sama géer a gën ci géer te mooy yonent bi ina mama ana ñu fi gën a bëgg yoon ca la muhammad ina mama ina maay maa gën géer masalun sifati kalinaasi kama masalun joomo yalmaw bilay jëm jooje yow yaay muhammadu Cheikh Ahmadou Bamba léppam leer na léppam njub na léppam dëgg la bu ñu naxante kii ñu àndal muy Cheikh Abdoul Karim way jur soxna may mii 93 ba ñu yàlla booleeg moom ak léegi li ñu koy dégg mu di ko wax mooy defaru fexe ba defar sa bopp defar sa jikko defaroog nit ñi loolu la sëñ Abdou Karim Mbacke di dégle moom soxna may laat mii lu ma wax ci moom dëgg la ndax xam naa ko ku baayam fonk la waaye moom it ku fonk way juróom la ku fonk taalibe sëñ Abdou Karim yi la ku mën a jox nit cër la bi ñuy ñëw ci yoon wi lu ñu wax nee naa ko tey jii bu du woon soxna may laat du ma jóg ndax am naa ngànt ndax am na lu ma yëg ci sama yaram yàlla xam na ko waaye xaw ma nu may def soxna may laat ndax moom cër bi ma jox waxul ne rek sëñ Fallooy maamam sëñ Abdou Karim way juróom mu bëgg a def ñëpp taalibe yaa may moom dafa dàq maa lay moom taalibe yi sëriñ Touba lañu yaakaar am nañu ay bund kenn ku ne boo ñëwee ci ñoom bëgg na ñëpp nag say taalibe la ñuy doon force am na ñoo xam ne duñ ko mën a nangu léeg-léeg nag mu jur yoo xam ne taalibe yi nga xam ne dañuy wax lu leen neex dañuy far ca loola di wax loo xam ne takka tax ñu ko di ko wax bu ngeen demoon ci sëñ Touba wallaay sëñ Touba jox ko lool ndax dana xam ci moom dëggu xam ci moom fulla xam ci moom njub loolu nañ ci góorgóorlu bu baax woyefal sunu bopp wàccee sunu bopp nii soxna may laa def léegi seen bàjjen ñëw léegi soxna antam di sëtum maam Cheikh Anta moom mook soxna sëy na bu ñu mi ñu wàcc ak soxna Mayra mu sëriñ Moustapha Saliou daal di fekk seen bàjjen bi fële siyaar ko bi ñu ñëwee ba toog seen bàjjen ñoom moom it jóg fa mu toog ne leen kenn ku nekk ci ñun day wut moroomam sëñ Touba ci yow loolu la def seen bàjjen wax ne ñëw ngeen wut ci man sëriñ Touba man it damay ñëw wut ci yéen sëriñ Touba benn boroom xam-xam bu ñu wax Ibnu Salah dafa wax ni lii defar lislaam te di ko ñoŋal mooy gone su ne jàkk mag ormal ko ne kii de moo ma ëpp lu mu jaamu yàlla mag mi itam bu ne jàkk xale bi ne ah xale bii kat moo ma gën a néewi bàkkaar moo ma gën a néew lu mu tooñ yàlla mu màggal ko loolu moo feeñ fii nit yëg boppam ak jàpp na dem na fenn moo koy tuutal waaye boo wàccee sa bopp yàlla yëkkati la loolu yéen ngeen wane fii soxna may nag sëñ Seydou mi li mu wax ci moom kenn mënu see dolli dara
jëmm ju baax la ku yaru la ku fonk taalibe yi la ku leen jox wàccuwaay la ku leen di dimbali la ku leen di teg ci yoon wi la ku leen di teg ci yoon wi way juróom bëgg la loolu moo tax lii mu am ci ñun ak ñeneen mu am ko ci ñun kon nag ñoo ngi koy ñaanal tey sàkku ñaanam ñoo ngi ñaan sunu borom mu yeggale yéeneem mokkum bokkal yéene di ñaanal ñii fi teew ñëpp tey sàkku itam seen ñaan ñoom ñëpp ñi ngi sàkku seen ñaan it ñaan yàlla mu dolli ñoo defal tawféex kii nga xam ne mooy sunu wasila muy Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne bunt yi ñu koy jaare bari na kenn ku nekk bunt ba nga jaare jëm Cheikh Ahmadou Bamba booba rek ngay jàpp ne mooy bunt waaye ci kenn rek lañ jëm muy Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba moomu li mu ñu bàyyee mooy jaamu yàlla liggéey ak nangu loolu rek la fi bàyyi moom Sëriñ Tuubaa wax naa leen ni li yonent bi defoon moom la Sëriñ Tuubaa def yonent bi muy dem dénkaanewul ci ñim fi ba lim fi ba la dénkaane ndax ñim fi ba xamoon na ne nii mu demee noonu la ñuy demee moo tax bàyyiwu fi dénkaanewul ci ñoom dafa dénkaane ci lim fi ba te mooy diiney lislaam Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fiy jóge ci loola la dénkaane njabootam gu baax gi loolu la leen dénkoon loolu lañ fi bàyyi kenn ci ñun bu mu jàpp ne mën naa am ca lam bëgg ci Sëriñ Tuubaa te jaaroo ko ci njub ci dëggu ak pas-pas ak jaamu yàlla loolu nañ ci bàyyi xel ku nekk nag fa nga ne na nga ko gëstu na nga ko xam te na nga fa jëfe la nga fa war a jëfe ñii doon wax ci Serigne Saliou Mbacké liñ doon wax ñoom xam nañ ko ndax moo leen yar gëstu nañ ko kuy wax nag loolu moo baax nag ci wax looy wax na doon loo xam loo xamul bàyyi koog ñàkk a xam wax ji yaatu na jëf ji yaatu na kenn ku nekk defal la nga man bàyyi keneen ak lam man kenn ku ne am na lu la yàlla séddee boo ko xeebul kenn ëppalewu la kon soxna May sa wayjur sa Abdul Karim man de du ma wax ne xam naa ko waaye am na lu ma xam si moom ndax yàgg nañu nii nga mel mooy ni mu bëgg sëñ Abdou Karim daf ñoo wax ne ñu dama leen di digal ku ngeen di waxal seen wax na gën a nooy te na gën a rafet na jëm ci moom kàddu gu jóge ci yéen nopp bu mu dugg ka mu dugg ci biir noppam na bég ci kàddu googa gannaaw bu ci yàlla bégee loolu la sa Abdou Karim Mbacké digle fonk leen seen wayjur yi te déggoog ñoom ab sëriñ nag wax naa ko ba tey boo gisee ñu bari di wax ni Cheikh Ahmadou Bamba ma wax ni aqi sëriñ moo gën a yey aqi wayjur nañu xam ba ban sëriñ la Sëriñ Tuubaa wax loolu dafa mat di jàngale Sëriñ Tuubaa moo bind loolu nag waaye loolu Sëriñ Tuubaa bind it alxuraan la lu yàlla wax wa in jaadaaka ala an tushrik bihi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya maarufan lu ma la si tegal wa tabi sabila man anaaba ilayya toppal yoonu ki nga xam ne da lay delloo ci man way jur wi lu mu mën a def ci yow bu la jéemee ci lu neexul yàlla wala génn topp yàlla seetal koo xam ne yoon wa mu la jëmee ci yàlla la ndax yàlla nee na ci man ngeen di dellu si foofu la Sëñ Tuubaa sukkandiku waaye sëriñ boo xam ne xamoo àq yàlla xamoo àqi wayjur xamul àq taalibe xamul àqam nga jox ko sa bopp mu jël àq yàlla jël sa àqi wayjur jël àqam jël sa àq boobu sëriñ Sëñ Tuubaa waxul boobu sëriñ te yéen a ma gën a xam ni sëriñ si bari na ñoo xam ni duñ la yóbbu ci yàlla dox sa digganteeg say wayjur xañ la sa bopp di la fowee am na ba noppi nag di tuddoo Sëriñ Tuubaa loola nag ñun ñii nag di ay taalibe ñoo ko war a bañ Sëriñ Tuubaa waxut loolu Sëriñ Tuubaa li mu wax koo jox boppam na la yóbbu ci yàlla
dox sa diggante ak seytaane delloo la say bokk delloo la sa bopp def sa lu newul woon sa bopp delloo la say wayjur loolu la sëñ Tuubaa daan def ñim fi bàyyit loolu lañ doon def loolu nag fu ñu dem dañ ko fay wax ndax dañ daan ànd ak baayam sëñ Abdou Karim di ko waxal mu di ñu ko wax loo ñu di ko wax léeg-léeg ma tàng ba bay wax ne ci jamono yi nga xam ne ci laa jànge alxuraan léeg-léeg bàyyi naa ko di wax adiya mu nekk lu xaw a yàgg du ma ko wax léegi damay noppi di jéemantu di góorgóorlu fexe ñaan yàlla bokk ci taalibe yi sëñ Tuubaa yi li sëñ Tuubaa defu taalibe man loolu lay ñaan yàlla fi ñu toll di ko ñaanal bépp taalibe lu dëng ci wax ji sama jikkoy bopp la waaye kii ma jox kàddu muy soxna may laat soxna may mii nga xam na teewaayam fii moo ko sàkku wax ko sëriñ bi mu nangu ko boole ko ak moom lam ko sant moom soxna may mooy kàddu yu leer kàddu yu lewet kàddu yu wér kàddu yu jub kàddu yu neex waaye nit nag buy wax li nekk ci moom rek mooy feeñ ci waxam waaye lu ci dëng ngeen jéggal ma ko te xam ne lu baax rek lañ ci yéene woon wax dëgg yàlla ku gis jotaay bii ak nii fi mbooloo mi dajee dem nañ ba sax ki ko woote am nag jaaxle fu nit ñi toog loolu nag am na koo xam ne woote na bis nit romb fa ne fii de kenn newu fi seesi kese fi ne tey dem nañ ba dañoo am kersa sax ndax fu nit ñi mën a toog ndax bari waay fi ma toog gis naa ne waroon naa ko wàcc. sëñ ji bi nag ma ko santaatal li waral cant gi mooy bi nga ñëwee yeeslu ci sëriñ Abdou Karim Mbàkke jox ko sa bopp àdduna ak alaaxira sëriñ bi dalaa joxoon soxna may rek nga far féete ci moom te li nga doon wax sànq ñun ñii mat nañ ci seede boo ñëwee màggal amoo jotu siyaare sëñ Abdou Karim di nga ñëw dugg ci kër gi ba génn buñ la nee sëñ baa nga ne nga ne ma soxna may ma ñor ca soxna may laa jëm moom la ma sëñ bi joxoñ woo sa way jur yii ak say soxna ak say mbokk ak koo am ñëw ci saalu soxna may ba jébbal ko ko waaye ñëw fa wax fa ay teraanga def fa teraanga yi nga fay defit man mat naa ci seere ndax nag ya saa boo koy jënd ñooy ànd maag yow ci daral Touba boo ñëwee bala ngaa def dara danga may woo téléphone ni ma damaa bëgg ñu ànd ñooy ànd buñ duggee daral nga ne ma xoolal ma nag bu gën a rëy moom laa yéene soxna may laat bu la neexoon ni sëñ Abdou Karim mooy sama sëriñ boo jëndee nag yi jébbal ko ko waaye soxna may nga koy jox ni ko Mbàkke la ma bëggoon liggéeyal sëriñ bi ci yow laa koy jaare ndax yaa gën a gaaw te loolu bi nga ko tàmbaleeg léegi rëccu woo ko ren màggalu Kazu Rajab gii bi ma woowee dafa ni ma du ma ñëw ndax aw ma billet te dafa am ci lu ma nekk ni ma waaye damaa bëgg nga dem ca daral ga xoolal ma nag bu gën a rëy mi ngi nii Amérique la ma woowee ni ma demal ca daralu Touba ba nga xoolal ma nag bu gën a rëy moom laay jébbal soxna may soxna si nag nee na teraanga yooyu ngay def ak jot googu nga ko may ak yëg gi ak jàpp gi nee na mi ngi seeral sa mbokk yëpp ni jàpp na la moom it lépp lu mu am ci sëñ Fallu dana ko bokk ak yow ku mu amit lépp loo xew la dana ànd ak moom ñëw jàppale la bis bii li nga ci wax sànq ni dina génn fii soxna si nee na mi ngi ñaan ci sëñ Fallu muy maamam bu déwénee nañ ko def ca esplanade ya ca bayal ya te su boobaa nii mu def woo ñi mu am ñëpp dana ko def woowaat mboolem ku mu am ànd ak moom ñëw sagal si la ci sa bis bi amin Mbakke amin amin Mbakke amin amin Mbakke amin waaw bu ko defee ñëpp toog rek bañ a jóg ba soxna si jàll ana sëñ Modou Xaban waaw kon sëñ ak sa la ñuy jox waaw nee nañ ñu tàllalaat sëñ Mourtala ñaan soxna si nee na sëñ Mourtala Mbàkke na ñaan yéen mën ngeen jaaree
inshallah naa la mën a boo fàtte nga naa bay inshallah kenn du la fàtte Samba na maam Biram waaw dañuy bëgg a jox sëriñ ak sa Samb waaye sëriñ Mourtala Mbacke mii moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdoul Khadir Mbacke day yëkkati ay kàddu yu gàtt rek sant sëriñ Jibi ak ay mbokkam waaye ma di leen di seere ni sëriñ Modou Mbaye mii dama koy yéex a gis di directeur hydraulique yàlla dogal moom taalibe sëriñ Touba moo koy seeral mboolem ku fi nekk màggal daraan jot ñu yóbbul ko leetal mu jël addiya ju bari ak ay paqueti bon essence jox ñu ko addiya ñu leen dem leen ci màggal kon ñoo ngi koy ñaanal di la kalaameeg sëriñ bi ak mboolem njaboot sëriñ Touba gi fi nekk suñu borom yokku la ndax taalibe bi sëriñ Touba te sëriñ bi rek moo la jox kon ñaan na la yàlla yokk ci barke sëriñ Touba sama mag bi ma bokkal ñaari way jur ñoo bokkoon nekk ci hydraulique ren jii la ñu traité muy mëndir bi suñu taawu yaay ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla dafa ko jàmm waaye moom mi ku ko daal jàppale na te ñu xam ci dara suñu mosaan wéet mu naan sëñ Modou Mbaye daf may jàppale kon loolu duñ ko fàtte mukk yàlla xam na ne yéex naa gis moo tax waxuñu ko waaye ñoo ngi lay ñaanal yàlla yokk bu baax kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi rek. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu yéen mbooloo mi ñu leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm dañuy bëgg balay sëriñ bi jël kàddu rek ñu saare leen tuuti ci tànk yi nga xam ne moo ko tax a jóg ci Jibi Njaay mi waral bis bii di xaritam di wëllëreem ndax kenn ku ci nekk xam na ne Jibi sëriñ Abdul Karim mooy sëriñam waaye màggalu Tuubaa bu mag bi ci kër sëriñ Mourtala nii lay màggale nit nag bu demee ba fi nga xam ne fi la bokk am ca lu mu ca jël jox la ko kooku mënatoo ko fay ñu leen di seeral yéen mbooloo mi ne sëriñ bi sant na Jibi cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yàgg ndax li kii ne nag wi muy jëndal soxna si waaye màggalu Tuubaa yi man miy wax ak yéen sama papa lay àndal dem ca taal ga jënd nag ko fa gën a rëy ñoo ko ne ko sëñ Mourtala nii kon sëñ bi muy papaam ak waa juróomu jigéen na ngeen xam ne sëriñ bi sant na Jibi bu baax a baax a baax kon nag dañuy jox sëñ bi kàddu gi mu dolli ci li nga xam ne si ne moo ci manqué te yeewee mbooloo mi jërë ngeen jëf sëriñ bi mu ne ma ngi nuyu ñëpp mbooloo mi nañ dégloo sëñ Mourtala sëñ Modou Abdou Khadir mooy jël kàddu nañu xam ne moom mi sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir Cheikhul Khadir waaw mën naa xam waaw kon nañ dégloo xam ne mbir mi du ay caaxaan
mais ku ne xam na Serigne Sall mi moom bés bi da lay jaaxal boobu kon ñu delluwaat xel yi xam ne sëñ Tuubaa ci biir baax bi sëñ Abdou Khadre mo ci baax sëñ Moussa Mbacke yi ko ne te sëñ Moussa mi dina wax li waral sëñ Akassa teew ndax sëñ Akassa mi ba mu yóbbu daal ndongo yi ñu koy bokk ak moom xalaat ko nañu bés bi dina am ba mu teew kon ñu teewluwaat bu baax xam na sëñ Abdou Khadre mooy wax sëñ Modou sëñ Abdou Khadre mooy wax nañ teewluwaat bu baax. sëriñ bi mu ne salaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ma ngi siyaar mbokk jullit yi fi teew yépp. nee na tàmbalee ci ab siyaaram akum nuyoo. waajuram sëriñam Cheikh Mouhamadul Mourtada Muntaxa muy ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool ba mu àggale liggéey bi mu liggéey bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa yépp te ànd kook moom. di sant bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi yendu. mu jiital ci magam muy soxna May ak doomi sëñ Abo Madiana ji mu xam ne ku ci ne moom ak ñoom ñoo bokk lépp. nee na yaakaar na ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñépp benn lañ. nee na ku ci ne sa diggante ak sa moroom boo ci doon waxtaan fi ngay fanaan. kon nag bu yàlla dogalee bis bii ñu teew ci ren tamuy at miñ ci njëkk a teew. nee na waroon na doon loo xam ne moom moo ci waroon a jiitu. nee na at ma fi sëñ bi di feeñ. nee na da ko fekk Italie. nee na suñ jàppee màggal gi ci mois de avril bi mu tombeek màggaluk sëñ Abdou Khadre gi ñuy def Italie. nee na kon nag bu yàlla dogalee mu am xéewal gu toll nii njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp teew fi. waa kër sëñ Fàllu teew. waa kër sëriñ Baara teew. waa kër sëriñ Abdou Khadre teew. waa kër sëriñ Saalihu teew. ak seexi Sëriñ Tuubaa yépp. ak seexi Sëriñ Tuubaa yépp. يا مخرب القرآن يا مخرب القلوب خذ قلوبنا عن الأرض واخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم ونعرف مصلة لنا أخرام أرفع خضراء ونعم ومن الفرداء والمنات سمعت مخلاء والدمار مسلمين في الشخاء والمسلمات بزيادهم تقع والدمار وما يعمل والدمار عمل محزن والدمار محزن ساردار فارغ مرض الشفاء ودم عليه في المساء والصباح واخذ زرع شفاء وفرح بث ربنا وديح المصطفى صلى عليه ربنا المصطفى Allah
Yeah.
waaw man la sëñ Jibi Njaay maa ngi ziar ñëpp di sant ñëpp gannaaw ban sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant suñu ñaari waajur di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kàddu yi nag du gudd ndax dañuy kàddu cant la di sant mbooloo mi ñu fi teew yëpp
ku lim da ngay juum di sant suñu wàllu kër ndey ak suñu wàllu kër baay waaw sabab bi mooy suñu waajur bu jigéen ñu koy wax soxna Mbéri Seck moo jégoon Màkka ba mu ñëwee ñuy ganale ba ngoon jot ci la jëmm ju tedd gi Serigne Saliou Mbacké feeñ moo ngi feeñ sama néegu soxna si nataal bu mu feeñoon maa ngi ko jëndoon New York jox ko sama benn raq bu tudd Maam Jaara moom moo gis nataal bi wooñu ñun ñëpp yéemu sama suñu waajur bu góor nañu bés boobu nañ ko jàpp muy bésub cant saa bu ñëwatee ñun ñëpp jóge Amérique ñëw sant Serigne Saliou suñu yaakaar tey ak ëllëg kon nag loolu moo waral bés bi ren ñoo ngi ci 4e édition ndax ñaar at yi weesu yëpp xam ne ku ne xam na ne corona bi moo yàq lépp mais nag chaque année bu ñëwoon dañuy ñëw wàcce kaamil jàng arxuraan jàng xasaayit jagle ko Serigne Saliou bi nag mooy 4e édition bi ku ne xam na gis nga mbooloo mi tey ni mu day kon nag dañuy santaat yàlla julli ci Seydina Muhammad sant si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul di santaat suñu waaji Serigne Saliou xam ne lépp moom la. dañoo gis ne ren bâche bi dafa dem booy kaw si njot te xam nañ ne xajatu fi ñëpp wax nañ ko te si remarque yi léegi yow lan nga ci bu soobee yàlla ndax soxna May waxtaan nañ te jëwriñu Baye Fall Cheikh Abdou Karim Mbacké yi jot naa ko nee na ma déwén ak jàmm bâche bi moom xam naa ne dina yaatu xamaguñ nag fu ñu koy def mais gi xam nañ ne daal ren moom déwén ak jàmm bu ñu fi yàlla bàyyee dina uute ndax ku ne xam ne mbooloo mi fi teew tey cérémonie bi ñun suñu jëm yi dañoo mujj tiit ndax kilifa yi dañoo mujj taxaw amuñu fu ñu toog ndax baas bu fees loolu nag dañ koy sante suñu waa ji Serigne Saliou xam ne dugal na ci loxoom. kàddu yi may soññe daal mooy di soññ samay waajur di soññ samay raq yoo xam ne ñoo ànd jóge New York ñëw mooy sama raq ji di Soxna Ndiaye ak Maam Ndiaye mi ñoom ñëpp ak sama mag ji nekk États-Unis ñëwul mais ñoom ñëpp vraiment jàpp nañ ci bés bi samay goro ñoom Samba Ndiaye Mohamed Touré ñoom ñëpp vraiment jàpp nañ ci bés bi ak samay bàjjen yi xam ne ba bés bi teroo ba tey amatuñu jàmm amatuñu salaam ndax bés bi jàkk kon nag ñoom aw ma seen fay maa ngi ñaan ci bàkki Serigne Saliou suñu borom fay leen te di leen soññ di soññ suñu bopp ñu waajalaat déwén ndax ren subaak jàmm wala tey jii bu ñaanee la ñuy waajalaat bés bi jëm déwén kon nag maa koy soññ suñu bopp di ko soññ sama rakk yëpp di ko soññal képp koo xam ne famille Ndiaye nga wala nga bokk ci famille bi ñoo ngi lay soññ bés bi daal xam nañ ne xejatu fi nañ ko waajal xam ne daal déwén ak jàmm buñ fi yàlla bàyyi ñuy déglu ndigal ndax soxna si mooy suñu buntu si sëñ Abdou Karim Mbacké ñoo ngi koy déglu xam naa daal déwén buñ fi yàlla bàyyee soppeeku bari dina am. waaw Touba TV vraiment ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax gis nañ keroog taxawaay bi ñu am bañ amee plateau spécial bi seen Afia Combaan def ci liggéey bu am solo bu àddina bépp di ko waxtaane vraiment li yéen daal amuñu seen fay di sant tamit Maam Jaara ndax Maam Jaara gisanteeguñu ba tey par téléphone rek lañ wax mais def na ci liggéey boo xam ne macha allah ñun daal vraiment sant nañ leen bu baax di ñaan yàlla suñu borom bàyyi ñu fi ba déwén ci bàkki Serigne Saliou di sant nag suñu waa daayira Miftahul Muna di sant jànkat yi ndax ñoo ngi bàyyi seen yitte yëpp teew ndax suñu jëmm yi kon nag ñun ñoo ngi ñaan ci bàkki Seexul Xaddim suñu borom faj seen aajo faj aajo mboolem jullit samay mbokk yëpp maa ngi leen di sant ku lim juum taxaw nañ ci bés bi jàppale nañ ma biir ak biti kon nag maa ngi ñaan suñu waajur yi tamit nekk ci biir dañoo xaw a sonn moo tax mënuñu génn ñuy wax ci kàddoom nag sama papa Alaaji Daawda Njaay maa ngi wax ci kàddoom kàddu yi moo fi woon te wax ko mais dafa xaw a soj baat bi neexul moo tax mais ñoo ngi koy ñaanal moom it mu gudd fan suñ borom wëral ko yàggal ko suñu karam ndax lépp moom la Njaay seetaanuñu jàppale nañu biir ak biti ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanu ak suñu yaay ju baax ji Adja Mbéri Seck mu ñu leen a fay ñoom daal dañ leen di ñaanal ci bàkki xasida yi jànkatu xasida yi tamit ñu ñaanal suñu waajur yi ñu yàgg fi
ci bàkki Serigne Touba ndax ñoom it vraiment ci suba ba tey ñoo ngi fi gis suñu jëmm yi ñu leen ñaanal suñu borom guddal fan yi ñun daal suñu xol sëñ bi sedd na ba mënuñoo wax vraiment ñun daal kontaan nañ bu baax.